dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. ku am feebaru bu ñuy tuddee drépano nag bari na ñu mu sonal gis nga yàlla bindul feebar bu dul wér. tubaab yi nag dañ ñoo gëmloo ne feebar sàngam ku mu dal du wér feebar boobu ñu naan ku mu dal du wér léeg-léeg mu dal doomu aadama kooku dund ci at yoo xam ne ki dara dalul mënu koo dund ci at ndax gudd fan. gis nga yàlla suñu borom bàyyi leen di ko catégoriser fenn wala ngeen di ko tënk yàlla alxuraan daf ñu koo jàngal fahaalun lima yurid fahaalun lima yurid mooy kiy jëf lu ko soob dara tënku ko waaw dara tënku ko waaw yàlla doxul ci prétexte yàlla doxul ci Jóob RFM mii daf maa neexul dama koy sanctionné xaaral ma affecté ko Tamba suñu borom doxul ci yooyu yàlla nekkul ci yooyu waaw nekkul ci man Mamor Mbacke ma ñëw Jóob daf maa tooñoon wala neexuma wala nangam xaaral ma yóbbu ko Tamba loolu prétexte la yàlla nag nekkul ci prétexte yooyu yàlla lim nekk mooy li mu bëgg a def da koy def te amul benn explication bu muy jox nit ñi ñun kay ñooy def li ñuy def ba pare tàmbali nag di expliquer lu tax ñu def ko explication boo xam ne kenn laaju la ko da ngay wax ba noppi li ko nay daan wax ko la ko laaj waaw du dëgg gis naa benn xale bu réew bu nekk ci TikTok bi day ñëw di la laaj ci ab carte nga tàmbal di ko expliquer mu ne la laajuma la waaw xale bu yara di ko waajale yàlla na ko yàlla yokk wér du dëgg mu ngoog moo tax yàlla amul prétexte yàlla amul circonstance yàlla amul contexte waaw yàlla amul jamono bii moo tax mu def lii wala xat-xat bii moo tax mu def lii wala lii moo tax mu def ko yàlla moom buy def li muy def da koy def rek waaw loolay dëgg moo tax feebar boo xam ne amul saafara amul loo alxuraan wax wa nunazzilu min alqur'ani maa huwa sifaa'un wa rahmatun lil mu'minin maa huwa sifaa'un wa nunazzilu min alqur'ani waxul sax damaa wàcc alxuraan jëpp waaye wàcc na ci alxuraan luy saafara bépp feebar ak mboolem ñi gëm te feebaru xol sax daf caa bokk waaw léegi nag loolay dëgg te it maa faratnaa fi kitaab min shay'in boo ko jàngatee di nga xam ne lépp luy xeetu feebar la koy faj am na ci alxuraan parce que alxuraan bawul dara la suñu borom subhaanahu wa taala wax moo tax bu la yàlla nattoo nga am feebar boobu di drépano ak bépp feebaru deret bu mu mën di doon wutal xobi karasol déglu leen bu baax li may wax nag wutal xobi karasol dafa am benn aaya bu mu war a àndal xaaral ma saytul leen ko waaw xaaral ma saytul leen ko incha allah waaye yow daal en attendant nii ma lay génneel aaya bi demal wuti xobi karasol te ñëw waaw bala may xool aaya bi ba noppi normalement war naa mën a fekk nga wut xobi karasol yi ba toog du dëgg akay mu ngoog gis naa ko léegi nag da ngay wut xobi karasol lu am solo wut ci 3 ngëbu loxo maanaam tibb sa loxo ngëb sa loxo ba mu fees yéen waa Ndakaaru nag bu ngeen xamul mu ngëb moom xamatuma ci yéen dara waaw ngëb mooy nga tibb sa loxo rek ñoom laa loo wax ñu ne la luy loolu waaw loo wax ñu ne luy loolu da ngay sonn des fois booy expliquer waaw nitu Ndakaaru yi ngay toog nit ñëw wax la ngay expliquer baatu wolof boo wax mu ne luy loolu waaw bu dee ñi jógee ci régions yi nag moom buñ dikkee doo sonn da nga fay nekk naan ay ngëbëb ay tuñ ak ay jëx ak ay diggu ndodd ak loo wax dañuy comprendre waaye Ndakaaru loo wax ñu ne luy loolu ñoom dañoo déggul wolof rek yàlla na leen yàlla yërëm ñoom waa Ndakaaru comme fi laa nekk naa wax ci ñoom jàmm kay mu ngoog di nuyu bu baax nag sama mbokki lébu yépp ñoom ñu baax lañ te bari yërmande waaw léegi nag boo wutee xobi karasol
ñetti ngëbu loxo daa di teg daa di bind aay ji may bëgg a wax fa manna allaahu alayna wa waqeena xasaaba samumi fa manna allaahu alayna wa waqeena xasaaba samumi léegi nag ma ngi ca sóoratu tóor ca aaya 26 ba 27 ma ngi ca sóoratu tóor aaya 26 ba 27 fa manna allaahu alayna wa waqeena xasaaba samum nga bind ko 7 fois muy juróom-ñaari yoon 7 waaw léegi nag boo noppee nga daal di baxal ndox 1 litre ndox ngay baxal maanaam benn litre ndox ngay baxal boo ko baxalee ba mu bax TikTok de waxati nañ ma lañ ma waxoon naan ma xëccal fii bu dee doo rëboo waaw ay xëcc naa ko ba xam nañ ne du ma rëboo moo taxit may wax ndax xam naa ne rëboo moom du waxtaan rëboo moom bu même bu dee dóor sax day dóor rek du wax waaw li waaja doon wax naan xaw ma lan la wax ci sëriñ benn Baay Faal jàpp ko Baay Faal bi daal di dóor rek waaye bañ demee tribunal moom nee na la ko gën a metti mooy Baay Faal bi day dóor te du wax waaw dóor ak wax mënta ànd nag Baay Faal bi day rokkas ci faar yi rek te du wax moom daa mujj jàpp ne am machine buy dóor lañ ko monteel waaye tooñ baaxul tooñ du gàllaaj waaw loolay dëgg di léegi nag kon nga baxal benn litre ndox boo noppee nga sotti ca xobi karasol yi nga daal di jël mbind moom nga bindoon fa manna allaahu alaynaa wa waqaanaa azaaba samumi juróom-ñaari yoon 7 yi nga def ko ci boo noppee nga bàyyi ko ba mu sedd nga segg ko def ko ci butéel saa sooy tëdd guddi nga naan ci kaas boo demee ba war a tëdd boo xëyee suba nga naan ci kaas bu demee ba jeex nga defaat ko quelques fois maanaam daal tàmmuwuñ ci ne suur sàngam wala nangami fan wala yu ni mel maanaam boo ko defee ba mu jeex daal nga defaat ko bu jeexee nga defaat ko ñetti fan jàpp juróomi maanaam ñetti yoon jàpp juróomi yoon daal waxuma ñetti fan ak juróomi fan dama juum boo ko defee ba man ñetti yoon maanaam boo ko defee ba mu jeex defaat ko la 2e fois bu jeexee nga defaat ko la 3e fois maximum daal mën ngaa dem ba juróomi yoon boo ko defee dina baax mboolem xeetu feebar sax nag yi nekk ci yow muy tension donte sax nag dafa jàpp say bët ba muur ko boo ko defee bu soobee yàlla dana wér kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax am na solo mu ngoog